nuyuwaat kilifa yu tedd yi ziyaar leen ci guddi àjjuma gi fa tabaarakallahu nuy bokk yi ñu ko bokkal yépp waaye di nuyu nag suñu mbokk Haaj Mouhamadul Moustapha Gaye di ko ñaanal yàlla wér ak fan wu gën a gudd mission bi yàlla gàll ci kawam te muy taxawe wàllu tariqa bi yàlla na ko ko jàppale yàlla yokk koo jàppale xol yépp sedd na waaye xel yépp dal na ndax njariñ yi mu génne tey kenn ku nekk boo delloo di nga génne sa jawhara teg sa kaamilul qur'an benn bu ci nekk nga koy xoolaat gis jikko yi mu war a def ci yow li muy jeexital ci yow ñu ngi la ciy sant bu baax a baax fa tabaarakallahu loolu moo lay wan ni rek ñun ñépp war nañoo gën a góorgóorlu lii mu junj sànq mbaaxu yàlla rek du bari man-man du rëy juddu du alal dama mës a dégg sëñ Mansour daan ko wax li mu daan faral di wax radiyallahu taala anhu ne gont rek taxani for ñay nee na teel a xëy du ko maye chance dëgg la tariqa bi yàlla baaxe la yàlla nan ci yàlla boole yàlla nanu ci yàlla boole dañuy sant rek waaye lu ñuy waxati amul nañu gën a góorgóorlu sàmmoonteeg suñu tariqa topp charte yi ñu digal te fonk jataayu wazifa wax naa ko ci njalbeen ca yoon wala passé ne liñ lay tegtal ci neex-neexu tariqa bi yoro kurus rek takk ko ci sa loxo sol lu rafet xeeñ lu neex ni taalibe cheikh laa rek te ku la gis li nga yenn ci boru werd walla wazifa kenn xamul nu mu toll ne fa tabarakallahu ñuy gën a dem ci géewu wazifa yi géewu xadratul jumaati ndax ñun loolu lañu am loolu mooy ngëneelu tariqa bi daje ba ñuy daje di def lañ ñu digal ca jàkka ja la ca aju ci yiw ak ngëneel kenn xamul nu mu toll kon fa tabaarakallahu ne Mouhamadunil Moustapha Gaye defatina maninam fa tabaarakallahu wàllu tariqa bi lu mu ci waxtaane rek xol yépp set xel yépp dal yàlla nu ko yàlla fayal sant ñépp nag di wax ni ngeen wàcc ñëw nag xam ni borom guddi gi moo woote de te li mu nu woo bu ñu ko wuysee dinañ ci am njariñ kon fa tabaarakallahu ñu bañ a guddal bu ñu yàlla maye incha allah suba mooy dernier bourde
te bari na yu ci war kon ñu joxat sëñ Moustapha mu yeggale ne kon ñu def ñaan rek fa tabarakallahu jàng fatiha ak salatul fatiha sant nag kilifa yépp nag alxaaji Alioune Sall moom it mu ngi fi ak ñeneen ñi mel ni moom fa tabarakallahu fatiha salatul fatiha آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين آمين إن لنا من الشفاعة في غد ينال رضا كل عبد واحد على خطي في ذنب أو أنت أمدي جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا شفع المحبوب جاز المباح رجوه تمحى بجاي محمد إذا شفع المحبوب وجاز المفاحرج جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا شفع المحبوب وجاز المفاحرج محوت بحفظ الله في كل هيئة ففي حال إيلاد وفي حال نشأة فلما انتهى بأسا أمد بجرأة أذل رقاب المشركين بوطأة ضلوعهم من ذريعة ليس تدعو تمحى بجاي محمد إذا رعى المحبوب وجاز المفاحرج جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا شفع المحبوب بجاز المفاح خليل يعوج بالمحسب وانزلا ولا تبخي عن حيفي متحولا فاكرب بي مغنم تحرى منزلا أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي الله على الجنان مبوء إذا سفى المحبوب
إذا سمع المحبوب جاز المباح لتخصيصي فوق الخصوص مذية سنته إليها قسمة أزلية مكانته في المرسلين علية إنارات حسا وعقلا جلية فلا الوهم يستولي ولا شك يترى وقفت على باب الخليفة أقتدي من نلائه فألف جودها فإن لم يكن باب الخليفة عصمة لنفسي فما معنى الرضا بوجودها أرى كل أسباب الحياة تقودني إليه بأمل لها وعقودها فجادت لروحي بالسكينة روحه وأية أرض لم تجد بوفودها وجدتك شخصا لا يمل من الندى إذا دنت الأشجار يوما بعودها وكنت وما الأحكام تنهاك لحظة عن اللطف لو أرضيتها بحدودها وفيك من الأخلاق ما اقتدعت له عناصر هذا الكون تحنو بجيدها ودمت أمير الحق والصدق والوفاء رفيقا ببيد الأرض درا وسودها لذاك توسلنا إليك بكل ما أتتك السماء مختلة بسعودها فامنن علينا إله العرش خالقنا بصحبة القطب في دنيا وأخرى اللهم يا من أظهر الجميل آمين وستر القبيح آمين ولم يأخذ بالجريرة آمين ولم يتك الستر آمين ويا عظيم العافية آمين ويا حسن التجاوز آمين ويا واسع المغفرة آمين ويا باسط اليدين بالرحمة آمين ويا سامع كل نجوى آمين ويا منتهى كل شكوى آمين ويا كريم السفح آمين ويا عظيم المن آمين ويا مقبل الأثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا خاتمتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا خاتمتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا خاتمتي أسألك أن لا تشوي خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار بركة مكة بركة مدينة بركة فاس بركة تواوان بركة سيد الحاج مالك بركة شيخ الخليل الفاتحة مع الصلاة الفاتحة آمين آمين يا رب العالمين آمين سمعني